asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi nuyu nañu leen bu baax ziyaare waat leen amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci wasaare nee naa leen nag wasaare nii lay demee saa su nekk actualité bu am rek daal di jug sol suñuy daal di ci waxtaan ak askan bi tey nag comme ni ñu koy daan defee saa su nekk dañoo dalal suñu ndaanaan muy suñu xarit muy Iboulaye ñu fekk sa fii Soumbédioune fas yéene waxtaan ak moom ci actualité Sénégal jamono yu ñu toll nii Iboulaye nuyu naa la. yaay booy maa ngi lay fay di la caare di la bëggee na nga jàmm ji waaw di caare ñëpp barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ci jàmm maa ngi si jàmm waaw. comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag ñu dalal la ci suñu émission bi nga xamante ni moom la ñuy def wasaare. waaw maa ngi leen di caare yéen ñi waa émission wasaare yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee ku si nekk sa sant di leen déglu di leen teewlu barke maam Cheikh Fall. tey ñu fas yéene waxtaanee actualité Sénégal dañu koy dooree rek ci li nga xamante ne ni temps yi moo lembe jamono ji lembe internet bi muy mbiru Léna Gueye naka nga ko gisee. mbirum Léna man maa ngi tudd di jégalu ama Sénégal léegi dafa neex goo xam ne maanaam doomu xaram bu jógee fee rek ñëw na asalaamaaleykum maaleykum salaam ñun suñu askan la ñeneen ñi commencé jaay parce que jaay bi mooy lan ndax lan xaalis bu ñu doon xam théâtre kat dëgg ñuy jouer théâtre démb. ñu koy mel ni ay Iboulaye Maxaru jëfe ñooñ dañuy yee théâtre di yee askan bi waaye léegi génération bu bees bi ñëw si di jouer théâtre ñooñu formation yi dafa bëri ci ñoom si seen biir pour ñu nekk caga wa nekk góor jigéen dafay yomba parce que lépp ndax xaalis moo waral man la sumaay maanaam ku mel ni yaay booy boobu di wane lan lay wane noonu lu muy wane noonu gis ngeen ko ñëpp a gis nañ ko ñun kon état bi lan mooy seen njëriñ ñoom soo waxee ñu ne la corona nii lu ñu war a njëkk a dimbali peuple moom mooy xoolal doomu xaram boobu noonu di wane awra jigéen bu ñu koy dem booy wane def taatu ne la def pour lan pour siiw la wala lan nañu waxante loo xam ne mooy dëgg fii yàlla dëgg la bëgg buñ demee bu wane silib génnee lépp lan moo si des lu des gis nga lépp nañu waxante loo xam ne en tant que jigéen ñun ñuy sénégalais nekk ay julit ñu dem ba léegi ñun suñu diine léegi man la sumaay léegi dañ nguur gi day taxaw benn place loolu du si wax dama la poser question kon ñoom nguur gi boo gisee nii tamit ñoom ñu ngi ci ginnaaw lii bu ñu waxul nii si yaay boobi dama gis nii man la suma ni mu taxaw ne mi ngi yàq suñu askan ñun sénégalais yi ku ko jàppee danaan ñun Sénégal noonu la ñuy jàppee ay caga ay doomu xaram la ñuy jàppee ndax lan lii rafet na yow jigéen nga isse yow lii nga gis nii rafet na dama la poser question ama rafetul suñu askan lay yàq quoi ñun sénégalais yi te genre yaay booyi nii man la suma nguur gi bu si jugul man la suma la potale. est-ce que tamit xalaatoo ne tey moom rôle la rek bu ñu ko jox mais moom nekkul mbonam moo tax mu def ko. non dafa bon loolu ko bon nga koy def loolu du ay rôle le soxna si yow rôle di nga taxaw di nga gis xal fee ñu ne la ñu dugal la si xal bi loolu rôle la nga nekk jullit di nekk Sénégalais lambda nekk jullit di julli di teg sa bot di julli ñu wane la sa bopp nga ne rôle yow loolu ku la ko def loo yow di nga ko d'accord non bu ma ne la ay rôle loolu du moom mooy doomu xaraam moom ci wàllu boobu moom misé rôle boobu doomu xaraam la. waxuma ñu ko gérer la ñoom seen xaalis dañu yor rek yor seen falan lu ñu def baax na lu ñu deful baax na ñoom nuñ ko sentiree rek noonu lañ koy dundee waaye moom gel bi moom doomu xaraam la dégg nga wax jooju Fall Ndiaga waaw. d'accord est-ce que tey tamit mag ñi nga xamante ne ni ñu ngi nekk ci aar bi ñu ngi waxtaan ak ndaw yi pour duñu sañ a def yenn yi. non mag ñi dañuy wax ba naaw waaye génération bi ñoom lu ñu jógtee la ñoom ñooy seen magu bopp. génération bi ñoom ñooy seen magu bopp parce que li leen koy dugaloo xaalis formation yi ñoo dugg seen biir déggoo di leen def góor jigéen di leen def ay caga far force da nga koy def affaire yi ngay gis ni yaay booy mu def affaire caga la boo ko mënoo ko génne lan mooy lan génnee soutien luy soutien fu muy nekk mooy ngay muur boo génnee soutien nga sol silip mooy dindi sa silip waaw boo dindee sa silip lu ciy des lu Ana Ndiaye rek ci des de Ana Ndiaye góor jàkkaarloog nii loolu ay noonu soxna si nañu waxante dëggoo bu ñu yab Sénégalais yi quoi te genre affaire yi ngay ñu ngi def affaire yoo xam ne ñu tuutal suñu der ñun Sénégalais yi quoi mooy affaire doomu xaraam yi ñu ngi bàyyi ñu naan ay ompel gi awra ñëpp di feeñ ci biti ñu naan ay ki ko fay xaalisam la yor soxna si nañu waxante loo xam ne dëggal ku la fayee yow defal lii yow yaa ko def parce que yow mi ko def yow yaa sa doomu xaraam moo tax nga def ko noonu la demee. d'accord tey bu fekkoon am nga conseil boo koy jox moom Léna Gueye en tant que frère ban conseil lay doon. non kooku du ma frérante ak moom tamit xëy na njuumte mënul ñàkk. non njuumte mënul def affaire doomu xaram bi mu def ko fësal ko fépp ba ñëpp gis ko kooku du ma frérante ak moom di ko dama ne ko na xool boppam moom
moom xam nga genre gi mooy lan xam nañu war a jakal mooy ñu la ñu war a gas ñuy dund ñu suul leen direct amul intermédiaire parce que suñu askan dañuy yàq ñun xamuñu lii mooy lan ay taatu nee ne kii sirip ay nii pour lan noonu jële sa awra bi di ko wane kon doomu xaraam ñun ñu duñu ay nasaraan te dëkku nasaraan bi ñu bëgg indi suñu gaal seen bi mënul nekk dañuy sonn rek ay góor jigéen yi ngay dëkk ay yi façon yi moo ko fi indi benn mafia la boo xam ne man la sumaay mi ngi ci biir kenn mënu ne seen xaalis yor noonu la demee nag waaw noonu lañ koy dundee nag doomu xaraam yi duñu mës a changé doomu xaraam dañuy nekk ba dee dund doomu xaraam dañuy dund ba dee duñu mës a changé kenn mënu leen sax soxna si nga baal ma ne kooku amul lu may waxante moom du ma feren teg doomu xaraam man Fall Ndiaga nga baal ma